Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandirabe on nani fardun alal ibni shukrul walidaini antal walidul baru. Kolko kewi ziyara aniyal mocherna al-Hussein rahimullah ardadi khalifa makko woni cherna Muhammad al-Hussein yadullah wa raah yamirore khalifa cherna Muhammad al-Bashir muntaga da hashiyama dum do ko lawol gol njaahna den yaadude Khamle TV no bisibe e faade sous préfecture bo passé la seni e dum woni ko ngaddo en den ton bandamen en jaadata bandirabe e yewon holko ngaddo en den ton inshallah wonde délégation sangot administrateur bo dural channel Hussein inay délégation ha joni cierna Khalidou Sileye délégation galleo sukabe almudi galleo ay goto hedda ci ndisi khalifa o cierna Muhammad al-Hussein ayadullah warahu de yemirore cierna Bashir muntaka da cheikh ma non bandam en ngare njaden yewen holko ngabbe en den e sous préfecture ba passé la sen je wolen ñu di ñu xol d'habitude dañ ñu ko garder wolen ñu jëndu ko jox leen ko pour
nga xamni mom moy yambal dañe boba dañu fay am ak grosso modo non dañu am ñu sopp ko ñu am ñu faté wala ngeen am ngeen ko faté ñu jëlale ko la am na luñ ko waxon pour dresser classe ci bobu fi doon def bâche yi waxon nañ ko pour ñu gën ko ramé mo xaw tolla comme ce soit Madame le maire, dans cette question-là, c'est-à-dire que dans la loi de cette dernière campagne, quand on a dit Madame le retour du coup de l'internet, nous avons fait un peu de l'humanité après que l'on a fait des campagnes. Des aujourd'hui. Des aujourd'hui. On va se rappeler ce soir et on aura l'info qu'il faut. Et la demande, parce que ici vous n'avez pas mis combien de chaises, ni combien de bâches, n'est-ce pas? Donc, il y a eu un véhicule aussi, vous avez eu pour la disposition du marabout, ça, on va le faire, parce que nous, si vous avez eu un véhicule, vous avez fait. Donc, ce soir, Inch'Allah, vous avez eu un véhicule, on verra le reste, n'est-ce pas? Je vous en prie. Mais Wow. Oui. Tu veux faire place, mais avant de faire ta photo. Photo. Parce que maintenant. Photo là. Bon, il y a des gens qui ont des mots mal à faire ta photo. Photo une carte d'arrivée. On a pour barrer. Nous aussi pour barrer les deux pas. À mon avis, dans le monde même, nous sommes nous nous d'une du coup. Nous nous allons débattre encore. Pour le passer mon année. C'est maintenant. Il faut gagner d'effectifs facilement. Ah, bunyi gini kok? Ah, bunyi nyokok. Okay. Itu deh. Assalamualaikum. Inch'Allah, dina fexé le minimum ñu xol bu dé même bu dé 300 ba 416 dinañ fexé ngeen am tiep inch'Allah dinañ leen fexé amal leen 10 sac tiep ak 20 gi ñu dëw li su ko mané tamit dinañ ko jël ci li wax nak sama yi kaddu mo jël mel na dé engagement yi mu jël par rapport ak dess yoy lañ ko nak sox ko ci waxu madame la maire kaddu yo xamné ay yobante na parce que mo woron téw ay ko mënon téw ta madame la mère téw ñom ñaar ben mo dafa ñëw rek ko dëgg ko défé rek lolu moy li nga xamné té inshallah bu yalla waye fa lé takam ci suñu bi mën na ñëw téw su mënon ñëw téw ñu dina ñëw téw ci kaddu inshallah lolu la moy kaddu yi ci bu wone sax voilà juste pour l'air mu rek si vous dites que ñaari bâche ngeen am ñaari bâche yi disponible yi ngeen mëna mettre à notre disposition la wala yeen sen flotte ni ñaari bâche kessé la ñaata ngeen ñu mëna dis mettre à disposition si ñaari bâche yi voilà légui bâche mom bu len au niveau de mais ñaari bâche mom on va flotte et est-ce que am ngeen idée si disponibilité bâche yi pendant la période parce que am na ko Donc,
légui fogal na ma sama dem ngeen amé lolou ngay gamu bi neexal yalla bi neex ala def ko neexal rek fogal na ngeen am na yakam wallahi machallah ma dama ma taw ni patte rek mu ko mo ñoo na fa pour ba na fa rafet na ande ci bi te kéro dafa ne bu xamoo ne ki day du nam mo mo def la tamu def ni ci bir seul day ñoo na mom kessa jettu bi wo dama ni ko set fait ma fi ni ko par ni ni mo li nga wax rek ko la jaar lepp lu ci bon li da ko son ci lo wa yalla ni ko la yalla ko la fay inshallah ni ya ta ni inshallah da la ni dere bu ko la bi lepp lu jaar rek inshallah mais ngour ba mo amul ci gam do ko le dem ak yo lo la la sax ngour ba amul ci problème ok merci waaw tabu ke togo dugu suñu papa ci teb bi rap ci serigne goure dafa tabel mo ngi tege be zak ba fa la def ki ni film tamit ay wa do nga dara ci bir keur bi fa la jagne mo ngi dara yo la ñu ko do le le bi yepp la ci ngi ne ga mo ngi dara ta do ngi fa fi tay da na tay am lo li dem moy ñu ñew ci suba ci kom ziarah bi ci ko mo ta ñew suba ci netoyal la bo le bëgg aussi mën nañ ñëw fay bu fekké suba ci da ngeen di nek di monter bas ak yoon ligé bi mën nay mën nay bay ñu ñëw la fay bo leen paré aussi ko la ñu ñëw ñu ko yeen yeen xol la bo leen ci am suba mais li gën moy ñu ñëw ci suba ci parce que bu ko nettoyer ay 2 jours 3 jours avant mo ñëti li ma ci di ñëw so la ñu nettoyer ñu ñëw la fay d'abord lu ñu ñëw ci suba ci moy di doon di gën boba bu ñu taay bu bari yeen da ngeen di installer rek am bo leen bari ñu di ñëwaat am dañu ñu jaar comme faara bi la ak sam bi je pense que mën nañu def ak nettoyage après benen bi le dimanche matin donc mo sé avec aussi dimmel li mu wax dina jël matuway pour def zone bi hors de l'estage donc lolu également benen bi moy branchement provisoire bi donc bu ngeen gëné ni également ngeen def demande comme ni ko rek jafewul nit ñoo koy kéré mais lu ki simple la mais ñu jaar procédure normale daal mo ngi koy comme ni ko ñëpp di défé donc walu santé également ñëwaat nañ ci li nga xamné tane mo koy équipe médicale bi mettre à la disposition des comités d'organisation pour nous placer pour le poste de santé bi nga xamné tane mo koy gëna jëgé mais également and ak ambulance mu la jël en charge ñi nga xamantene peut être yaakaar war na na may ko dal ko ci walu wër yaram bu bës ba wi donc li ci dess walu support ak yoy matalé ko walu assainissement bu ñu gënné bi dina leen wo déjà yu ñu leen leer ci li nga xamantene mo wara ngeen seen taxaway bu ñu gënné da ma leen wo pour fatte leen bi ñu ngi ñëw ñom également ñu def seen intervention avant support pour ak cette vision Jadi, kita harus berusaha untuk mengurangi
def ko sa ko man mo rek moy jamm xam bi yaram ak fekkante wo bobu ak ciar mo bashir ni def ni dem yalla li lay wax tamit ma ngi tok sa nek waye bobu xamono ma nga def ma ngi def ko ci ciar bashir ni la jaji ko bu baax baax ni ñaan yalla yalla na leen yalla yow amin bay sante yalla ni sante mer ndax ñu nek tamit ak yalla bo gisé ngir bi ñu bo fi am yenn réussite bi préfet bi tamit ci taxaw ci yalla taxaw ay mer bi tamit wax dëgg yalla ñew na ci mom ñaar la ñu ci yalla mo am def ci fulu mo mat sek ak farata mo mat sek ah mo tamit am na amal nañu solo ñu ndax ñu lepp waxon na ko ci yalla ci yow yi yëpp ak donc ñu ñu wax rek may bi moy suñu premier comme ni ni ko wax ñaar fuk juroom ñent édition lay ñu di ñu sulu ah man nak bu mu won mu tambali ci bëre ko da nga mu ko def len am na sé ñu ñoo baax ci pelli rek mo tax yalla na yalla yalla na yalla jappale amin jabor bi nak ñi la ak ñeneen ñu na fofu inshallah té leneen yi tamit di doon suñu sam comme khalifa bi day ñew ci ak ñu di ñu fekk woon ci stade bi ba day ñew am ñu leen chef wala fu ci tam day ñew ci lebi yi bi nek bu bari day ñew deug yalla di kilifa diine di kilifa ala comme ni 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 ko ci waxe won sax lool nak bo ñewul do ko xam té gam fi réel réel bo xam na dara dañ ko dimbali ci rew ni dañ ci musul jëm waye bo ñew bu fekké nit ñew nak bo gis nak amana xeyna suñu ñuy defaté wala bu ñu waxaté da dina ñu gëna xamaat ñu bo ñu ñaan yalla yalla ñu yalla amin ko tan na ci ba bes bo bu gën na ñu yeen tamit ñew yu ya bi téwon def ni ñep sa ñëbol na ah nga ñew nek ci wëtu Thierno Bachir mère bi ak ñi nga xam na ñew nek ci bu ñu Thierno Bachir ak khalifu lo tamit wax deug yalla ñu gëss bis bu yeen ñi ñep ak kilifu bi nek ñep ñu day sax ci ñu inshallah jël ngeen jëf yalla na leen yalla fay amin ko tan na ñu baax auto bi nga wax nek na ñew inen kam yewel gele yo parce que wone acci taake ngoto de ala il faut que yewel programme de tan ko fot yewel non enen enen jeyto ande ba an wonno yaano dañde ay yo ay wallahi yettel affaire aussi ça dit mbassen
Dum do tan jinnobe beydude hen inshallah on soron nani ngon kongol ko kongol tashawur ko kongol disandiral on ji khalifa cheerno Mamad Al Hussein kala ko jetti o disandiri hen e almobe be o disandiri hen e wandabe e rendabe o disandiri hen kadi e jehnabe be wondude e khalifa cheerno Mahmudul Bashir muntaga da ha Sheikh Ma on ji umaden do e galle he depart on ji sukabe ne jodi nyanga wado on ji ko galle Quran on ji depart men ya de sous préfecture mo parcela seni jonne men a préfet khalifa cheerno Mamad Al Hussein wondude dental galle cheerno Al Hussein rahimahullah on ji yewtere de intégralement e xamle tv ma ngananda hore ma ka tere dari do woni khadimu galle cheerno Al Hussein dari ligana di gallo dari kadi darnde de foti dara di sabo on ji enen e tele ofuf ndindi ngoni khadimaaji cheerno Al Hussein dum non bandamen on ji yewter ndene yari on ji kadi hakunde mana serreur e halpla holleri Senegal na way e cheerno Mamad Al Hussein hakuri makko e prefet on nani kadi jewti ummed don bada badde fayid holiri ko goldo woni premier fois en wayna wadde be serde hawrde monsieur le maire maradde represente monsieur le maire wondude prefet mo parcelase non bandamen tiagal ne jaltuden kadi on ji kongide cierno men cierno Mamad Al Hussein di hali wonande honende fo feewi rewi lawol tiagal duaw khalifa cierno Muhammadul Bashir muntaga da Cheikh Ma wadde non bandamen cheerno Mamad Al Hussein khalifa cheerno Al Hussein ba tiagalnde ummiden ton to prefet ngarti e galle on ji dum woni disandiral gal jidon joyingal hakkune makko e galle o on ji Souley Gala wala ben Souley Man Diallo on ji cheerno Al Hussein Diallo on ji cheerno Bashir mo cheerno Al Hussein on ji onande serem be fo cierno Ishaq tagal ne garden ja idi men jabbade en ji mawde men jehnaade men cierno men cierno Djibi Ba banda men dum do woni ko xamle tv aduna yino on serde mbo galle cierno Al Hussein dural cierno Al Hussein rahimullah mo khalifa cierno Mohammed Al Hussein muqaddam cierno Bashir muntaga daha Cheikh Marouf Fouti e yemirore khalifa general de fami Omarien cierno Mohammedul Bashir muntaga daha Cheikh Ma dum non bandamen en ngari ha do yete en fa do pedel men inshallah ma en garto ye yesa e jewti garwe yesa don faade e ziaro inshallah taala xamle tv television mon darida legnaade galle cierno Al Hussein yadude cierno Mohammedul Hussein ayyadahu Allah warahu eden dono mu yalla sembin mu yalla ren mu yo Allah kadi timmin golle de kadi de gannanda hore ma flambo gal woni biya liwaye mbo itti e jungo cierno men cierno Al Hussein o fani dum e yemi rodi cierno Mohammedul Bashir muntaga da Cheikh Ma fani dum to Allah ne laado makko e Cheikh Na Tidiane e Cheikh Na Omarou Fouti dum non bandamen fawe do pedel men inshallah en gartete yesa kala ko wawi kewde ma xamle tv ar hollo on ji on wana kon tawanobe e nyalaw mo on fawe don pedel on ko do nyaaga non de barton partage li on ya jirta beli jo television mon xamle tv be do sarade aduno
golle cheikh al hussein rahimahullah edo towde aduno on jaram banda men a ñen won insha allah muhammad safwa tul akhyar shafi'una alayhi khairasa la min fi ta'bid fardun ala al ibn شكر الوالدين وموضي والد البر يا أستاذ محج بن سنة محمد صفوة تل أخيار شافعنا عليه خير لا من فيه تأبيد فرد على الإبن شكر الوالدين وموضي